رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليحكيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق يدلي بالإخلاص والتوفيق. lan moo waral màggalu Kazu Rajab? màggalu Kazu Rajab di bis bi nga xam ni moom la Cheikh Mamadou Fadal feeñu woon jamono fële sa Daaru Salaam. Cheikh Mamadou Fadal mi ngi feeñ jamono ci atum 1886 fële sa Daaru Salaam di guddik 22 ci weeru rajab. guddik 22 ci weeru rajab di guddi goo xam ne guddik taarix la ci lislaam, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci guddi googee la rañaani woon dem asamaan. guddik 22 ci la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wàcce woon sëriñ bu mag boobee di waxtu julli juróom. guddik 22 ci la sunu jàmbaar ji di Cheikh Mamadou Fadal feeñe jamono fële sa Daaru Salaam. Cheikh Mamadou Fadal mi ngi feeñ ci suufuk Daaru Salaam. ni wax nañ ni néeg bi mu feeñe woon jamono maam Cheikh Ibrahima Fall moom moo ko jële woon Mbàkke Bawal yone woon ko jaaroon xàll wi jaar Daaru Salaam yóbbul ko sëriñ bi fële sa Daaru Salaam. Cheikh Mamadou Fadal mi ngi feeñ jamono ci waxtu fajar. am na sax ni wax ni mi ngi feeñ jamono ci waxtu yoor yoor, waaye li gën a wér te gën a wér mooy mi ngi feeñ jamono ci waxtu fajar. mu méngoog fa yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam rañaane woon jëm asamaan. bi mu feeñee jamono Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Mustafa dafa wax ni bu ko kenn jox toqantal ndax gan gi fi teew dafa wàccaale koor. bi mu feeñee jamono moom Cheikh Mamadou Fadal Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Mustafa daf ko duppe yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. guddi googee nag màggalu Kazu Rajab bis la woon boo xam ne Cheikh Mamadou Fadal fonkoon na ko lool. fonkoon na ko daana digal képp koo xam ne nag bokk na ci moom ngir mu fonkale ko bis boobee. bis la boo xam ne ci taarix moom moo ko njëkk a màggalal boppam. Cheikh Mamadou Fadal bu bis bii musaana jot daana dem Daaru Salaam. bu jugee Daaru Salaam daana dem ci kër magam ju baax ji di Serigne Afia Ñang. bu fa demee Serigne Afia Ñang daane ko terale loolu ñuy wax tàkka te mag ñi di ko wax jamono ji mburaake. su fa jugee ci lay delluwaatee nag Touba. Serigne Modou Bousso Dieng nettali na ni am na benn bés Cheikh Mamadou Fadal woolu ko booba mi ngi woon ci dëkk bu ñuy wax Guy Lonk nag jamono ji mooy fii di Xayra. mu woolu ko ba mu ñëw bi mu ñëwee nee na mu digal ko wax ni ko na ko fonkale bisam bii ni ko mboolem li mu liggéeyal Serigne Touba ci bis bii nii la ko bëgg a wane. Serigne Modou Bousso Dieng nee na bi ko Cheikh Mamadou Fadal waxee loolu sa at ma sa topp nee na mu am tukki bu mu tukki dem génn réew mi àndoon nag ku ñuy wax Serigne Abdou Mbacke Ruy Diis ak ku ñuy wax Serigne Moussa Kane. bi ñu ñëwee ba ci daluwaay boobu ñu nekkoon ci dëkk boobee ñu nekk nee na mu tëdd nee na mu mel luy for bët ci biir loolee nag mu gént mel luy génn bërëbu daluwaay boobu mu nekkoon. nee na bi mu demee ba ci kanam am jëmm ju mu seen jëmm ji sikkin baa nga sëq lool karaw ga sëq nee na kaala gi wàcc mu am tiitaange xol dem ba wàññi ko nee na jëmm joojee ni ko baa fàttewu wala ma la waxoon. Serigne Modou Bousso Dieng nee na ci la waxee Serigne Abdou Mbacke moomee ak Serigne Moussa Kane di leen nañ leen delluwaat Touba. Cheikh Mamadou Fadal mooma woo ma ngi fàttali màggalam gi. bi mu ñëwee moom Serigne Modou Bousso Dieng ci la wootee màggalu Kazu Rajab ci atum 1969. ba nga mën a dem ci sama kër yi ma tudd ba nga xam maa ngi jàppante ak ñaaw ñu woose ma ñu mu ne ma fa demoon waay fonkal ma guddi gi waay ji de fonkal ma ko guddi gi dama ko fonk lool ngir caañu ay fii ci àddina boo ne jógee suñu Bamba maam li ma am kon nag googu du muy sama guddi fonkal ma ko waay ji de demal fay def fa lee maa ngi fi def nangam ne ko bi ak ma ne ma naggal naa ma ne ko may des naa tuuti de ma jóg tooj ko lal bi waaye dama ay daal dem bu kenn xam ne ci ka nekkoon ma dema biddanti nag
dégg ñu ma gàtt foo nekk waajur foo nekkoon nekk ma dama demoon guy lonk rek fekk xaay rek guy lonk na ko daa bokk ba mu demee at bu njëkk ma nag nga xam ne mooy 1968 ma dem ci rakaat ji gàmmu maam kon ne ko ñu war koo def kon fàttan la ma wax ci 1969 nag ma dem ci gàmmu ko Kinshasa ay nag Abdou Mbacké mii ci ridis ak Moustapha Kane ñu koy dund ak takkusaan mu génn toog ci hôtel bi waxtaane sëñ fa daa gannaaw moom bis bi ak mi ngi bëgg dellu si te moom nangu bisu jam ko ci fàttaliku kooka nooñu def kon mais xanaa suñu demee rek xanaa jàngi kaamil te bañ ko jàng dafa ak dara ci takkusaan ñu dem tëri ci guddi gi nag ma ne gàmm rek ma dégg ko fëgg bunt bi ci Kinshasa li tax nga xam ne moo am ndax dama moo ci juum na loolu xam boo ko xalfati ko na la ko waxaate rek dégg nga maanaam mu ci fëgg bi maa yi yeewu mu ñu ma génn mu fekk maa ngi postal ma jiitu postal ci bunt yi waaye boobu Abdou Mbacké ne ko ñëw tëdd fii fekk moom suba ñu bukk néeg Abdou Mbacké ñu toog tëdd fi suuf nekk ma ne gàmm rek maa ngi dégg ngelaw yi li ngelaw xam naa ne maa ngi Kinshasa ma gént jéggi Abdou Mbacké mu di ko ascenseur ba dama ba ci ascenseur ba ma fekk ku toog jër bu sëq bu weex tàll yor kaalu gu wàcc ñaari wet yii ne ko xool ma ragal ko dafa bëgg daw nag wuti nag sama néeg mu ne ma ma gesu sikki mi daan mu ne ma waxati wala waxam mi nag xafet yeewu naa yëpp du Mbacké ba mu saag am ni dañ doon sañ fa la gis naa ko léegi da koy fàtte Kazu Rajab at mi lañ ko tàmbalee màggalu Kazu Rajab kon Serigne Modou moo ko njëkk a woote si woote bu yaatoo nii si atum 1969 ci la ko wootee ngir bëgg ñëpp wuy ci màggalu Cheikh Modou Fadal gi màggalu Kazu Rajab mooy ñaareelu màggal gi ëpp dayoo si yoonu murit màggalu Kazu Rajab mooy màggal gi nga xam ni ñu ne si biir réew mi ak ñu ne si bitim réew ñëpp dañuy bàyyi xel màggal gi màggalu Kazu Rajab màggal la goo xam ne nag dañ ciy bàyyi xel ci wàllu économique ci wàllu njënd ak njaay dem beeg dikk bi yëpp dañ ciy gis seen bopp ci biir màggal gi màggalu Kazu Rajab màggal la goo xam ne fu nekk lay nit di jóge di wutal ci dëkk bu sell bi di Touba ngir dundal guddik Cheikh Modou Fadal googee màggalu Kazu Rajab màggal la goo xam ne képp ku fa jublu da nga ko jublu aw yiw màggal la goo xam ne danañ fa dundal alxuraanul karim dinañ fa yëkkati xasida Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Mustafa salaatu alal nabi dinañ fa ñaan jàmm ñaan fa yiw ngir jàmm ak tawfiix sawan bawan ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal yàlla na ko yàlla fayal. moom moo woote woon màggaluk Touba atum 1947 ñu wooteel ko màggalam ci atum 1969 moom moo wooteeloon Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Mustafa ni ñëpp nañ wuy ci Touba moo tax moom mi wooteeloon Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Mustafa ñëpp daw nañ wuy ci ko ci bisam bii guddik ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab di guddik Cheikh Mamadou Fadal borom barab bu taaru bi moom mi nga xam ni képp ku jàq moom ngay woo moom mi nga xam ni képp ku jàq moom ngay diis say soxla màggal Kazu Rajab mbokk yi mi ngi nekk nag ci digg weeru février yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. lii la leen ëttub Cheikh Mamadou Fadal indi loon tey muy leeral leen cosaanuk màggalu Kazu Rajab ak sabab gi mbokk yi santale leen ñu Cheikh Mamadou Fadal ci seeni commentaire dee leen ñu defal jërëjëf Serigne Fallou Mbacké màggaluk jàmm.